Ousmane Sonko bu jëlee réew mi Touba mën naa ami jafe-jafe. loolu ñàkk pas-pas la loolu ñàkk pas-pas la ñàkk xam koy Serigne Touba la ñàkk xam lu yoon murid ñàkk xam lu mbirum yàlla la. yàlla dafa wax ne. wa jaxala kalimatul lazina kafaru sufla waaye wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim yàlla daf ni bay laa yawmal xiyaamati sama kàddu ci kaw la jëm lu dëgg ci suuf la jëm. kon kuy gëm ne ci àdduna nit nga fiy dund sax bopp ay tànkam di jëm suuf mu am pouvoir bu ko mën a jàppale dimbale ko ba mën a empêcher mbirum Sëñ Tuubaa sa gëm Sëñ Tuubaa wéru loolu kenn mënu ko nit mënu ko loolu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne faaraqtu iblisa wa jamial mafasid wa bismillahi rahmani rahim te man tàqalikoo na maag lépp luy yàq ak ku yàqale. est-ce que gëm ngeen loolu wala gëmu leen ko yéen man de gëm naa ko man de ba soo ko ñëwee ne ma li ma tax a jóg mooy ba ma doonee président yàq Touba dinaa ko fal dinaa fexe ko fal ba mu xam ne moom ku dut moom sax mënu ko. gis nga am na ñu leen gën a puissant ñoom ñoo xam ne jamono bu ñu fi nekk seen démocratie fii Sénégal am fi woon muy tubaab bi lan moo doon seen objectif xanaa ñun luñ gàtt xel xam nañ ni Sëñ Tuubaa dafa wax ne way seem ko bi gën la seen kafaru yusiituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wayamkuruuna wallaahu xayrul maakiriin ñoom dañoo wax ni nañu ma rey ñu ne nañ ma tëj ñu ne nañ ma génne am ko ne bu ñu ko génnee moo gën mu disparaître lii mu fi bàyyi disparaître ñu nekkaat suñu bopp loolu lañu waxoon yaa ngi dégg comme loolu lañ waxoon ñoom loolu lañ waxoon ndax loolu am na wala amut fa man yulqini fil bahri raw man li xurbati fa lay min ilaahi rawda fii kulli alami nee na ku ma sànni man Sëñ Tuubaa ci bitti ngir defe na man da ngay jël sama mbir maanaam écrasé ko muy yàqu saye loolu koy xalaat sa xel nekku fi kon Anama Jambal Jaañ moom kañ la mën a jóg ñëw ci man mu des su man def ci sama xel man ngëm gi ma gëmoon Sëñ Tuubaa ne dara mënut a yàq mbiram nga fexe ba def ko ci sama xel man ma di ma ragal Ousmane Sonko parce que Sëñ Tuubaa la yàqal si Anama Jambal Jaañ mënut loolu mënulu ma ko man de mënulu ma ko man lan kay ma nit mën a wax mooy sawaay mi mu faloo ceeb bi seer loolu moom boo ko waxee mën naa ko gëm xaay mi ngi faloo suukar seer ay mbiram Sëñ Tuubaa wees na loolu du loolu ndax mbiram Sëñ Tuubaa tax na ñi ci bopp ñi ngi am ay saakoy ceeb di am ay saakoy suukar te xamuñ lu muy jar maanaam jëmmi sëñ maanaam mbiram mi bu ne woon adduna képp la bu ne woon adduna képp la ki ci gën a ëpp ay njariñ ki ci gën a war a gën a xam Sëñ Tuubaa defe naa ne Sëriñ Saliou la ki ci war a gën a xam Sëñ Tuubaa defe naa ne Sëñ Fallu la ki ci war a gën a xam Sëñ Modou Moustapha defe naa ne ki ci war a gën a xam Sëñ Tuubaa defe naa ne Sëñ Modou Moustapha la ñoom ñoo doon xëyloo ñoom ñoo doon liggéeyloo ñu leen mat bàyyi di leen laaj addiya ñoo doon liggéeyloo seeni cousin et cetera te loolu jàngul ko ci téere Sëñ Tuubaa ko indi mbir mu mel noonu boo demee ba gis ko Anama Jambal Jaañ warul ñëw di dugal sa xel ci yeneen te bi ñuy wax noonu Sëñ Tuubaa ci mim réew bu ñu ñëwoon tànn noonu Sëñ Tuubaa ci mim réew man ma jàmbal laay tànn man te dinaa la jox ay firnde yu wane ne waaw moom day màggal Touba jub sinam bind ci journalam ni Touba gis na fi ñaari cas choléra amoon na fi kenn fàttewu ko ngir rek ne ngir mu dawloo nit ñi màgg ak dagaloo leen ko xëy na fi bis ne màggal Touba jub si mu ne am na jàngoro ju bees ju feeñ Touba te xam ngeen ko xëy na fi bis màggal Touba jub si mu disee Sëñ Tuubaa ci mandarga boo xam ne mook buur siin ñu toog te mu loolu mësut am ci àdduna sabotage bi mu daan jëmee ci Serigne Touba daa ko jëmee ci Alhaaji Ba daa ko jëmee ci ñu baax ñi loolu mësul am kon man personnellement man ma jàmbal fat lay ñëwee di ma ragalloo mbirum yàquk Serigne Touba di ko teg ci jëmm kon man sama gëm Sëñ Touba wut moom waxam ja wax ji mooy damaa bëgg a gëmal xamal taalibe ak Serigne si ne leen mbirum Serigne Touba maanaam ci àdduna lu ko yàq du am loolu Serigne si dalal seen ngëm na àgg ci loolu gëm leen ne yéen seen mbirum Sëñ Touba nit mënu ko yàq gëm leen loolu. mais tudd bi mu ci tudd ni sëñ Bass toog naat moom. waaw xam nga man. loolu dina waaye xam nga man li may wax soxna Aïda Mbène li ma ci bëgg gën ko cee bëgg. mooy ki may seetaan maam jaruñu ci man li may wax. te du doon sax loo xam ne ay affaire dugg ci ay attaque direct daal man bëgguma yooyu xam nga man li ma bëgg mooy li may wax mooy ku gëm ne Sonko mën naa yàq mbiram Sëñ Tuubaa demal defaraat sa pas-pas sëñ bi dafa wax ne man sama mbir du yàqooti saxaadatan laa saxaawata baada taxee naa dootuma taxee de
sakartuhu ala firaqi al hisab sant naa yàlla lépp lu di yàqoo ak et cetera problème àllaaxira sax mënu ma ko am du ma ko amati. ak ku ànd ak man du ko am. ku gëm leneen yaa xam. ku gëm ne rek Sonko mii Sonko ak ca tuuti na jële junniy milliards Sonko mënuñu ko. te loolu de pas-pasam. ak Touba ni ñu ko taxawalee te léeg-léeg dañuy gis nañ Serigne Ousmane Sonko ca Touba la nekk. waaw xam nga loolu gis nga loolu ñoom benn affaire dafa am mooy gis nga Sonko moom li mu def ngir kilifa ak diine. amul politicien boo commencé def ngir kilifa ak diine. kilifa dañuy wax ne ñoom ñooy saytu alxuraan ak sunna te ñi politique ñu xam leen ñu. nekk ñoo xam ne ñu xam lañ ay homme public lañ ku ko ci gën a man alxuraan te ñoom amut te ñoom alxuraan moo gën a nekk li ñuy saytu ko sàmm ñi wax ñu ne ay kilifa ak diine lañ ku ko ci gën a xam xadis amut ku ko ci gën a jëfee diine ci seen biir itam amut kon kooku bu kilifa ak diine di tànn moom la war a tànn te yonte bi noonu la daan doxee mu dolli ko ci nag comme loolu ñu wax gis nga benn affaire itam man taalibe Sëriñ Tuubaa la yaakaar itam Sëriñ Tuubaa waaye am na ci benn affaire boo xam ne il faut nit ñi xam na ñun problème boobu amuñu ko waaye soxna ay dem benn mësuloo gis ku ne man damaa bëgg doon ab julit ñu ne ko maanaam buntu yi tax nit doon ab julit wala ku mën a jël nit def ko ab julit amatu fi kon mu ñal asu koo gis amasoo koo gis amul dama bëgg doon am murit ñu ne fii kat sëriñ bu mën a def nitam murit nga mën ca jébbal amatu fi dama bëgg doon ab tijaan ñu ne fii kat sëriñ bu mën a def ab tijaan murit ab nit amatu fi dama bëgg doon ab chrétien ab labbekat bu mën a def nit ab chrétien amatu fi yooyu yëpp ñun dépassé nañ ko. am nañ loolu lépp ba mu doy xam nga ban problème lañ am. damaa gis ba tey ku xëy bëgg añ mun taañ. ku xëy bëgg reer amul lu mu reere ku feebar bëgg faj amul lu mu fajoo ku ñu tëj ci prison la deful dara lii mooy wax ji nañ ci wax nañ ko waxtaanee ñu bëgg ñoo jëmale rek yooyu. dañuy divertir. donc mi la manipulation. manipulation la waaw manipulation la rek. parce que am na ci ñoo xam ne itam ci kaw manipulation yi ci la seen ceeb di tooy loolu rek mooy tax seen ceeb di tooy manipuler leen ñu gaay ñu def manipulation moo tax man damay wax daal ku ne fii mim réew Cheikh Sa Diagne Malick Sy da wax ci benn téere bu ñuy wax Xilaasu Shaab mu ne Abrahata dafa ñëw nii day màbbu kaabatullaahi al haram bi mu dikkee ba ju Makkatal Mukarrama en tant que arme bi mu yoroon mu daal di téye mbooleem ay gëléem yoo xam ne waa Màkka ñoo ko am fekk seen sàmm yaa ngi sàmm ci xur yeeg tund yi mu jàpp yëpp dajale téye daal ne naa tey seen sàmm seen alal yi seen sàmm yi danañ dem ne leen am na ko tey seen alal yi dana leen jaral génn ma xam kan mooy kii fekk dëkk bi ba sàmm ba demee na Abdul Muttalib ak waa Màkka gars yi kat jàpp waaja Abraha jàpp na seen jóg waa Màkka bu leen ko waxee ñoom ñëpp daw dugg ci seen ron dal moom comme moom mooy maamu yonent te leer gaa ngi lay xeet ci kawam mu ne man samay gëlëm dama koo jëli moom samay gëlëm dama koo jëli ngeen di jële ay gileemam di ko Abraha seenee xam ne kilifaa ngi ñëw boo sax ci kaw seesu buur bi la toog waaye di ko lalal benn lal taay ne ko toogal noonu sax ma ko lu woon say tànk ma ne ko sama gëlee bi mu ne ko daal yow xatat nafsaka yaa mawlaa andil xurumi yow sippi nga sa daraja yow ma ñëw indi question bi may màbbu kaaba gi au lieu que ngay wax ne naa formé armée xaax ak yow ba doo ko fi màbbee sa baay yëpp ci lañ tedd ci lañ baaxe yow nga ne fii naan ma ay gëléem gaa yi jox leen koy gëléemam kii rek am yambar la ana law laa sa altahima bayti nabi sarufat aba ugal xurte bay nal xot ban xasami lan moo teye nga laaj ma kaaraangee kaaba gi ak li tax ba koo toj Abdul Talib ne ko leel bayti rabbun sam fa yafu soo néeg bi am na borom te borom moo koy sàmm azima xaw mi ka laa xëy si waana xam yi yow soo excellence Abrahata samay gëlëm képp laa la laaj néeg baa ngoogu yaa ngoogu boo mënee toj na ma ko gis nga Tuubaa loolu laa fay wax ku gëm ne luñ mën a yàq la ku ko bëgg a yàq jox leen ko fa weer mu dem waaw day ran abaa bi la tarmiha min al irami alaaji ma rek di am ku bëgg a def Tuubaa lu ko raw dal loolu nag mooy man li ma lay wax fii gis nga influenceurs yi ñi nga xam dañuy dox ci kaw xel nit ñi di leen tourné que jëmale fu kenn xamut ñoo ñii ñoo xam ne lañ duñ ñu dul loolu mooy li tax ñu leen di fay nit nag li tax ñu koy fay li tax ñu koy jox dégg nga bu ko de réussir te yow mi def noonam ci sa kaw la koy réussir ngir muy gën a am ay koppar waa ji de bañal bañ jot na arrière ba selon vous daal ay pure manipulation la ak yenn kàddu yoo xam te ñu war ñu ko accorder importance ko sëñ Modou Asta li ñu cëraloon ci waxtu jeex na waaw jërëjëf soxna ay lay jaajëfal bu baax bàyyi la nga tàggoo li may tàggoo rek mooy di wax tous les patriotes rek il faut gis 2024 la leen Sonko waxoon bu leen déglu ñu naan leen ngeen nañ fii sa bi ko mënatu la bokk ba tey ñu def ci seen xel ne ngeen mënu leen a bokk
ko defee terrain bi libre terrain bi bu libre mu lépp delluwaat ci loxoy système bi ñi xëccoo waat dana wax dañ daan wax su ma faloo dinaa leen wutal ay machines yu xëy la maa fi su ma faloo dinaa wutal xale yu jigéen ñi borom kër lu Macky Sall waxoon su ma faloo dinaa wutal ñii laal la yooyu ngeen di ko café di ko ree yooyu lañ leen bëgg a yóbbuwaat génn leen ci débat d'idées débat d'idées bi ñu leen bëgg a génne nag mooy suñu terre bi dafa seer débat d'idées bi ñu leen bëgg a génne nag mooy suñu koom-koom bii dafa sooxe débat d'idées bi ñu leen bëgg a génne nag mooy diw dafa am milliard te xamul fu mu ko jëlee débat d'idées bi ku ne xam na ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax